Mamour Gueye nag ku ma bëgg a seetaan dañuy abonné fii ci seen YouTube Mamour Gueye Taalif ndax day tax lu ma dugal na mën kaa seetaan ci lu gaaw kon nag jaajëf. xarit jox ma say nopp te teew looti nax na xam kuréel bii di kennal Bamba tey xëñcu ay mbiram. kuréelu Serigne Touba gi fas yéene jug taxaw ci tey jii amal jàngat bu yaa jëm ci ay ndawam. dafay gindi ñuy teewtal te làmboo na ay njariñ dafay dolli aw xam-xam ba kenn dootu réere tam. dafay yokk it pas-pas ba duñu wàlli jëm feneen di leen sàmmaloo moomeel ya ngir diina jëm kanam. ëppal tax na tey sunu réew mi xëy fàtte seen cosaan di roy nit ku weex jël seeni feet def ko màggalam. te jéggaan jarul ifraadu say mbell fawqa fuuf lu dul lii nga am xellul sago gën ji lii nga am. 31 décembre tax na ndaw ñëpp buur di caaxaana koy booloo di mooy sax si aw ngëlëm. mu moo man damay jommem damay tàbbi ci ngëlëm xarit xellu leen rek waaye bu leen ponk diina jëm. te koo gis da koy waajal si ay jumtuwaayu riis te seer foog ni am neen bës te riir dëgg ñàkk xam. ku am tam xarit sàkkantumaak mawlidin nabi rek aw tabaskeek kas rajab doy na ci xewam. te ñun réewu jullit tey suñuy feete gën gu wér ñu far fàtte suñu culture ba far topp seenu ngëm. bu fekkoon ni gëm neen yoneen at lu yàlla wax bu wér kon ñu doy loolu ñu jox soobu si ngërëm dañuy yàq suñ fas-fas yi gëmloonu ay tubaab ba kenn dootul fullaal diine duñ topp aw ngërëm. di leen wóor ni suñ star bi sooyee seen li seen pën di way àndam di way màgg ay dagam. te ñoo yor lu gën fuuf tey gënal yàlla nañ ko xam te doy loo ko rek kay tax ñu naw loonu moo di ndam. Mamour Gueye nag ku ma bëgg a seetaan dañuy abonné fii ci seen YouTube Mamour Gueye Taalif ndax day tax lu ma dugal na mën kaa seetaan ci lu gaaw kon nag jaajëf.